Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله ويقيم دنا سña taxawal ar-rajulu waja ala abdihi ci ak jaamam bu góor wa amatihi ak jeberam hadd sina getanum njaaloo ida zahara den feeñ na xamlun ab ëmb aw qaamat wala taxaw bayinatun seere xayrahu sudul moom arba'atu shuhada te mooy yenti seere aw kaan wala am iqraarun ak tudd moo di ak saxal nee na jamono yooyu nga xam ne jaam dafa yaatu soo amee jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen bu wéree ne moom njaaloo na yow mi di ab sangam man ngaa jekki-jekki géttan ko diki bu dee jaam bu jigéen ba mu jekki-jekki ëmb te nga xam ne ci njaaloo la ko jële wala yenn seere yu maandu ci neñ ko waxe woon seere sa jaam bu góor njaaloo wala sa jaam bu jigéen njaaloo ba tey kon yow mi sang bi man nga koo def la ci yoon santaane wala nga xam ne jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen ba moo wax ci làmmiñam ne man day damaa njaaloo wax ko ci làmmiñam te kenn forcé wu ko ca ba tey mënees naa sukkandikoo ci loola ba yow mi sang bi nga daal di koy géttan walakin waaye in kaana dem nekk na lil amati di ñeel jébbeer ba zawjun jëkkër xurun ji di gor aw xabdun wala muy ab jaam li xëyri si ñeel ku dul moom fala yuqiimu kon du taxawal alxadd géttan nga xale xaa ci moom illa sultaan ndare attekatu jullit ba su fekkoon ne nag jaam bu jigéen bu yàqu moom waaye am na jëkkër ci jëkkër ja gor la mbaa boog jëkkëram jaam la waaye yow moomu keneen a ko moom su boobaa kon sa jaam bu jigéen boobu bu defee njaaloo googu bu mu tax yow ci sa bopp nga di ko géttan danga ko yóbbu ci attekat ba moom mu géttan ko ndax war ngaa sàmm àqi jëkkëram joojee di gor wala jëkkëram joojee di jaam te yow moomoo keneen moom ko wa man xamila ku jëf xamala xawmi lootin jëfi nitu loot bi dakarin ci góor baalixin guy aji kàllafe attaaxaawoo goo xam ne coobare wu na ko rujima kon jamee fi leen ñoom ñaar uxsina moo xam sëngiwu loof na leen aw lam yuxsana wala sëngiwu loofu leen jëf-jëfi loot mooy góor war ci kaw moroomum góoram jël ab sawukaayam def ci bunt suufu moroomu góoram moomee loolu dafa ñaaw te waa loot daan ko def moo tax ñu koy tuddee jëfi waa loot loolu nag ñaari góor ñu ko defante ñoom ñëpp lañuy rey moo xam sigiwu nañ moo xam sigiwuñu waaye nag mu daan ci seet kàll fega bu fekkoon nag léegi góor da ko def jigéen nag kon ñu seet su fekkee ne jigéen jam ko def sañ naa jotee ak moom ni ki day soxnaam kon góor ga ko def loolu dañ koy yar bu baax a baax rek yar bu mettee metti waaye kenn du ko géttanum njaaloo kenn du ko rey ngir loolee mu def bu fekkoon ni góor da koo def jigéen joo xam ne araam na ko nag dañ koy jàppe attem njaaloo daal di koy attem njaaloo géttan ko géttanum njaaloo su fekkoon ne ñoom ñaar ñu defante loolu moom kenn du ca mukallaf dañ leen di yar rek bàyyi waxalul xaas fi war na aji xaste ja alxurru ja di gor alxaddu géttan tamaanoona te moo juróom-ñett fukki yar waxalal xab di war na jaam ba arbaxoona ñeen fukk fil xas fi ci xaste wa xam suna juróom fukk fii si naa ci njaaloo xaste mooy waxal nit lu aju ci wàllu njaaloo te saxut loolu yoon da koo bañ lool ndax bañ ko yàq derub jàmbur moo tax ku waxal nit lu mel noonu te saxut bu dee jamono yi gor ak jaam amee bu dee gor sa muy góor muy jigéen dañ koy caw juróom-ñett fukki yar bu dee jaam nag muy góor muy jigéen ñu caw ko xaaj ba muy ñeent fukki yar léegi mu ci tegaat na nag jaam dañ koy caw juróom fukki yar ci njaaloo ak baamu la rek sësale ci waaye waxal na ko léegi ci gannaaw wal kaafiru ab yéefar yu xaddu def na ko géttan til xas ci xaste tamaani na juróom-ñett fukk ab yéefar bu waxalee kenn doxtaan ki caaxaan muy njaaloo googu te saxut bu dee gor moom yéefar ba ñu caw ko juróom-ñett fukki yar
waaye nag bu fekkoon ne itam jaam la dañ koy caw genn wàll loola te mooy ñeen fukk wala xadda dit gétan xalaa qaasi fi xabdin di war aji xas jaam bu góor aw kaafirin wala ab yéefar jamono yi jaam amee ku waxal ab jaam daa wax jaam bu góor rek waaye jigéen tam ca la dañuy jàpp ne yooyu jamono jaam dawul am gàcce ci ñu waxal ko dox tànki caaxaan kon nag ku xas jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen ci yooyu jamono du tax ñu caw la yar yee ci war wa yu xaddu def na gétan xaadifu sabiyati aji xas xale bu jigéen bisinaa ci njaaloo inkaana dem nekk na misluha moroomam yoo taw dee fi ko laal jigéen joo xam ne bu dee ci at rek moom gone la waaye nag jëmm ji kàllafe na ba mayees naa joteeg moom ku tuumaal ne ko yow mii njaaloo nga ci saxut faaw rek ñu gétan la ndax yàq nga deram de sax bu ko waxan koo xam ne kenn mënta joteeg moom ñu xam ne kon daa ñaaw aw làmmiñ waaye amut waaye ndegam nag moom ci at du mag waaye jëmm ji kàllafe na ba bu ko waxee ñu gëm ko kon da nga waxal na ko rek waaye su na koo caw ndax tooñ na ko wala yu xaddu deful gétan xaadifu sabi aji xas xale bu góor ku ko waxal njaaloo du tax ñu gétan la ndax dañuy jàpp ne daayu su ko def gàcce ci moom waaw daayu su ko def gàcce yooyu jamono am na jamono yoo xam ne xale bu góor da koy def ndam kon nag xale bu góor ku ko waxal dox tànki caaxaan te amut it du tax ñu lay caw naa la tooñ nga ko wala xadda dit gétan xalaa man di war koo xam ne lam yablux kàll fi wut fii xalsin ci xaste wala wappa indu caagéenu ak laal képp koo xam daal moom kàll fi wut bu xasee keneen baa moom ci boppam mu njaaloo yi du tax ñu def ko gétan gi nga xam ne moo ci war déedéet dañ ko yar rek bàyyi ko bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu sabone بفيك يا الله